waaw man la Khoudia Fall di interpréter rôle Kheury ci Chéléé Coloc. salaamaaleykum Chéléé Coloc maaleykum salaam Chéléé Coloc. Kheury mbagu macho ginnaaw toolu njaay da koy raasaatu. Kheury nag turu Lebu la xam nga dafa am tur yoo xam ne soo ko déggee da ngay xam ne c'est purement sénégalais ndax dañ daan jël ay turu naar wala turu leneen tuddee ko sunu doom yi mais am na tur yooyu dégg rek da ngay xam ne purement yi turu Sénégal la. ma famoon Lebu bii nag gàddu ma nag yow xam nga ni Lebu gi moom boo ci defee loo war a def lekk nga coow. waaw man femme battante laa. waaw bu nangoo liggéey sax parce que bugguma kenn ku ma yeb. waaw waaw. yaay. yow. seetlu naa ne ba nga tasee ak sam papa ba tey nanguwoo jëlaat beneen góor lu tax loolu. dama divorcé. waaye nag taxul ma toog de. ni dootuma am borom kër déedéet tey laa gën a soxla borom kër. waaw dama dund lu metti ci sama sëy bi ma jógee moo tax ma divorcé. waaye taxul ma ragal de. déedéet damay utaat jëkkër de. ak muus. Mbom Samb. yow sa xel bi fu mu nekk. Mbom exercice yi ñu la jox ñaata fan la. lu tax ma toog ba heure bi parce que benn doom la ma yàlla may muy Mbom Samb. te bëgguma indi benn yoon koo xam ne daf koy teg fitna ci biir kër gi loolu rek la. nan ngay xamee góor bu baax góor nag du lekk ak naan rek. nag ma wax leen gis nga ni góor di tànnee soxna jabar ju baax noonu la jigéen war a tànnee papaay doomam loolu la surtout boo nekkee jigéen bi soog a jógee ci sëy il fallait que nga tànn sa borom kër nu mu war a mel. dinaa dem ci mbedd fi jëlee fa góor goo xam ne day ñëw fii di la teg pression sociale ci biir kër gi di la sonal di la teg fitna. non Mbacco moom sama rakk la ñoo bokk benn papa mais jëkkëram Gonzalez non kooku sama ginnaaw tool la nag franchement. aw ala góorgóorlu boo xam ne rek sa rakk la. nangu sa jëkkëru rek. ah non dafa fekk nag ni sama doom Mbom Samb Gonzalez rek moo ko neex bu sañoon tey mooy nekk papaam te it bëgg na mu nekk papaam wax dëgg yàlla mais Gonzalez moom vraiment non du ma ko nangu sama rakk. Gonzalez mii. waaw. man su ma ko noboon. waaw. aawam du ci jot waxuma la ak yow nag. ndax mag ak rakk mën nañoo bokk jëkkër. laaj naa imam de mais franchement joxaguma sama réponse en tout cas daal li ma leer ba leer ma xam naa ni Mbacco moom noo bokk fi ndey ak baay xaw ma nag ëllëg luy am mais xam naa ni moom bokk yu ndey ak baay ay doom baay kese lañu. aw ala góorgóorlu boo xam ne rek sa rakk la. kii di suma magu jabar ma war fi jaar. en tout cas de Gonzalez moom bon ku ma yërëm la ku may jàppale la parce que saa yu ma amee problème wala ma am ay jafe-jafe rek franchement day ñëw sama wet pour jàppale ma ay daal yàlla baax na daal. ndono jox ko ki ka moom. te jox nga ma sama wàll ba mu mat. waaw Mbacco dafa soxor. amoon nañ fi problème ci alalu ndono appartement ak sama appartement ñoo jàkkaarloo. am na droit am bëgg-bëgg. dama laa nopp dama am. Doucouré non Doucouré nag moom franchement du ma moromam quoi du ma moromam waaye nag sëy nag ak fu ko yàlla tudd xam naa ne daal mi ngi may fréquenté mi ngi dem mi ngi ñëw waaye daal sama xel nekkul ci moom tas sama sëy taxul may bàyyi sama kër mu nekk laisser aller fu neex waaye jógee fu neex waaye dugg non yaafe suma bàyyeekuwuma maa ngi def samay commerce maa ngi dem di liggéey yaakaaruma ci góor xaaruma góor defal ma xaaruma aussi góor yor ma loolu moom na ko jigéen ñi def seen bopp nekkul ni soo jógee ki néegu sëy rek da nga war a nekk benn laisser-aller boo xam ne ku ñëw dugg ku ñëw génn non amal sa fulla am sa fayda fokki ci sa liggéey gérer sa njaboot uuf sa njaboot man daal loolu laay conseil sama mbokku jigéen yi. kii moom heure bi la fii ñëw. waaw xam nga moom xale la mais xale yi am nañ droit aussi tam wax seen bëgg-bëgg wax seen soxla nañu bàyyi xale yi bu ñu bëggee wax li ñuy wax ñu ne ay xale ngeen non xale yi dañu am seen wàll ci société bi dañu am seen cër ci société bi mais suñu bëggee wax buñ leen freiné dañ leen bàyyi ñu wax li ñu bëgg a wax quoi ñu mettre leen en l'aise. sama doom ji Mbom Samb. waaw li tax bu ñëwee si kër gi ngeen di ko siis yéen tam te ëppalewu leen ko ci kër gi. kon de laay la. nañu bàyyi xel bu baax ci locataires yi. nekkul da ngay dëkk ak sa locataire rek bokkul ci yow parce que nag kii luyee moom moo la jox xaalis. kon kooku war nga ko boole ci sa njaboot. boo nee tekk wala yoon. tournage moom ça a été très bien même wax dëgg yàlla teg nañu ci bonne condition lekk heure
naan heure tëdd heure dañuy tëdd nelaw ba doy vraiment amuñu benn pression ci tournage bi franchement équipe technique bi ak acteurs yi nga xamante ñoom laa bokkaloon tournage vraiment ñu nekk ay nitu kese vraiment tournage bi impact man comédienne professionnelle la nekkuñu téléfilm rek la ñuy joué de non dañuy dem joué ci kaw scène bi summeeku bërëngu ba ñàkk tooy xipp ba tilim ñun dañu polyvalent macha allah jàpp leen ne rôle bii ma def bi ma interprété xëri la mais du man Khoudia bu ñuy faral di comparer personnage ak personnage bi dañuy dem copier xëri nu mu mel xëri bu dee dafa bon man damay bon xëri bu dee dafa baax man damay baax par rapport ak Khoudia sama vie personnelle. Tata Mbathio nga ne mook sa yaay ay lan lañu. ay mag ak rak. waaw maa leen di jox rendez-vous seen chaîne Sen TV ak Cristal Vision YouTube ci série bu ñuy wax Chez les Colocs tous les mardis et tous les vendredis. Salaam alaikum chez les colocs. Maaleykum salaam.